mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaam ala ashrafil mursaliin. Sayyidina mawlaana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwaanullahi alayhi. mbokk yi ñu bokkal suñu borom subhaanahu wa taala gannaaw ba ñu ko sante cant ga jëmmam ji tabaaraka wa taala yellool ñu tofal ci julli ci yonent bi Mustafa salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. noonu ñu ngi sant bu baax fu ñu mën a nekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ridwaanullahi alayhi wa nafaana allah bi barakaati. noo ngi nuyu ak di ziyaar ak di ñaanal fan wu gudd lool waa ànd ak wér alxalifa al aam lil muridin cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh al Bachir. noo ngi ñaan suñu borom bi dara tawul yàlla na gën a guddal ay fanam yoral ay cëram ba mboolem naal ak yéene yim am yëpp fas yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolee lépp yàlla na ko defe ci coobareem te it ñun ñëpp ñu ànd ko moom àndin ba gën a rafet. noonu lañ koy ñaanale mboolem jabootu borom Tuubaa gépp di nuyu mboolem xulafaa yi ni ci këri diine yi di leen ziar bu baax a baax waaye bi si faam di nuyu mboolem umma islamiya bépp di jagleel nuyu ak ziar Serigne Cheikh moom sëñ Aliou mi nga xam ne moo fi def jumaa ji waaye defal ko fi boromam subhanahu wa taala ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax di ko ñaanal fan wu gudd lool waa ànd ko wér li mu naal yëpp fas yéene ko liggéeyal maamam Serigne Touba Xaadimu Rasuul loolu lépp yàlla na ko defee ci coobareem te ñun ñëpp ñu ànd ko moom àndit boo gën a rafet. di nuyu allajna diyal ulum bi nga xam ne mooy taxawu jumaa ji ci bépp liggéey ci njiital al imam Serigne Bara ñoo ngi koy ziar bu baax waaye mboolem rek ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bu am solo boobu te yàlla rek tax ñu di ko def tàmbale ci sëñ Moustapha sëñ Daawuda ñoom ak mboolem ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéeyu jumaa ji ñoom ñëpp ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla defal leen tawfeex maanaahu jàmmi adduna ak jàmmi alaxira. ak noonu tamit noo ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne àjjuma ñu jot ñu ñëw wuyu si woote borom bi subhanahu wa taala li xawlihi taala fi kitaabil aziz ba'da a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha alladina amanu iza nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'a fas'aw ila dikrillahi wa zarul bay' dalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. borom bi di wax ne yéen way gëm ñi saa yu ñu wootee bisu aljuma jëme ci julli gi ak yi ci aju suñ borom di wax ne lépp luñ jàppoon nañ ko bàyyi dem wujji woote borom bi subhanahu wa taala. kon loolu santaane bi yàlla la. kon mboolem ñëpp ñi nga xam ne aljuma ji jot ñëw jooxe si ndigalul suñ borom lool yi yàlla na yàlla defal leen tawfiix àdduna ak tawfiix alaxira. kon noo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. mu mel ne nag ni ñu ko baaxoo defee ci waxtaan yi nga xam ne mooy jiitu xutbay imaam ak julli gi ñu koy tuddee ci kàllaam ak arab bayaan nag baat la boo xam ne baatu arab la waaye li muy wund mooy ak leeral rek. maanaam kon lan la ñuy leeral mooy li ñu fi indi te bàyyi ñu fi te moo tax suñu borom binduñu ndax suñu borom moo wax ci aayam bi tedd ji wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni bind ma nit ak jinne ci lu dul ñu jaamu ma. kon nag njaam googu war nañu fexe waxtu ci nekk ñu ciy xàll yoon yoo xam ne bu ñu ca jaaree danañ ko defe ni borom sax la gërëmee. loolu rek moo tax ñuy addu waaye xëy na sax du xam-xam bu bari waaye rek dañuy laayante biir suñu biir te loolee suñu bopp lañ cey jiital di ñaan yàlla lépp lu fi roote rek yàlla na nekk njariñal adduna ak lu alaxira lépp loo xam ne nërët a nekk njariñal adduna ak lu alaxira loolee yàlla bu mu génn suñu làmmiñ. bu defee xam nañ ne ñoo ngi ci weer wu tedd maanaahu julli bi dafa mel ne rek borom bi subhanahu wa taala daf ko yaatalal azmina yëpp rek fa mu ca toll rek bu xoolee moom fa mu toll rek suñ borom da koy defal tawféexi jamono joojee ba su ci góorgóorlu lu mu néew lu mu ci yëngu rek yàlla nangul ko ndax
boo xoolee weer yi jiitu rek yëpp weeri tawfeex la. weeru ramadan yi nga xam ne ci la ñu génn shawal soog a ñëw lépp tawfeex la waaye tamit weer yi nga xam ne ci la ñu nekk mu weeru zul qiyada mag ñi gën koo xam ci digg tabaski dafa mel ne weer wi rek wane na boppam jëmmi weer wi wane na boppam suñ borom ni mu amee ay amaakin yoo xam ne daf leen a jagleel tawfeexi boppam. amaakin bu ñu ko waxee mooy ay barab yoo xam ne suñ borom moo fa def xormay boppam bu jëlee lu mel ne makkatul mukarram waaye jël lu mel ne madinatul munawwar waaye naka noonu tim dëkk bii di Touba ak dëkk yu ko wër yëpp boo xoolee suñ borom amaakin yooyu mu tudd suñ borom dafay def tawfeexi boppam nga xam ne loo fa yëngu lu mu néew rek yàlla nangul la say jëf. naka noonu tim noonu la ko defee ci yenn ci ay nitam nga xam ne moom ci boppam moo wax ca laaya ju tedd ja ba seytaan di jéem a yàq ab liggéeyam ci nit ñooñu nga xam ne moo leen tànnal boppam dafa mel dafa artu seytaan ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan jaar ñi nga xam ne maa leen tànnal sama bopp yow mënoo ci ñoom dara da ngay jéem rek ba tële. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dégg bu mu dégg boromam ci laaya jooju tax mu taalif xasida gu am solo nga xam ne mooy ni ñu koy tuddee ay jaar-jaaram ci tukki bi nga xam ne mooy xaybatuhu al mubaarak mu tàmbale ko ci alif gu njëkk ga inna ga mu jël alif ga tàmbale ko ayassa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali mu ne suñu borom subhaanahu wa taala naaguloo na ci man iblis maanaam liggéey bi yàlla bi nga xam ne maa ngi ko jële ci rasulullahi te yàlla rek tax iblis munu ci dara kon xam gu mu xam boromam moo tax mu jël laaya jooju suñu borom wax ne sama jaami bopp yow iblis munoo ci ñoom dara ba ni xasida gi jeexee kon dafa mel ne suñu borom ay mbirum moo demee noonu maanaam mbirum yàlla dëgg-dëgg iblis munu ci dara ndax dana ko làq ci barab yoo xam ne ab yàqam du fa egg làq ko ci nit yàlla yoo xam ne yàqam du fa egg waaye naka noonu tim noonu la koy làq ci azmina yoo xam ne yàqut iblis du fa egg azmina yooyu nag bokk na ca weer yi nga xam ne ci la ñu nekk ñu ko tudde ci alxuraan rek ashhurul xurum muy weer yi nga xam ne borom subhaanahu moo leen jox xormay boppam suñu borom day wax ne weer yi fu suñu borom fukki weer la ak ñaar gis ba suñu borom bindee asamaan ak suuf daa di wax ne ngallaawaay kon weer yooyu nga xam ne mooy fukki weer yi ak ñaar am na ci weer yoo xam ne maa ko jox xormay sama bopp maanaam maa jël sama xorma def ko ci weer yooyu ngalla kon yéen bindee fi yàlla yi na ngeen moytu di ci tooñ seen bopp mu mel na kon daf ñoo artu kon ci weer yooyu nga xam ne moom weer yëpp rek jaam bi da ci war a góorgóorlu mel ni yàlla gërëm waaye rawatina weer yooyu nga xam ne mooy ashurul hurum nga xam ne weer yu ñu nekk ci la bokk ñu di koy tuddee diggi Tabaski kon ñuy bàyyi xel jamono yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala da caa dugal tànn boppam di góorgóorlu bu baax a baax ci gën a farlu ci lépp luñ ci man ci lu baax rek ñu def ko dafa mel ne loolu la Cheikh Amadou Muntaxa xam jamono bu ci nekk tolluwaayam moom benn la te biral na ko ñëpp dégg ko mooy fa mag ña nekkoon rek la nekk ñi nga xam ne ñoo njëkk a wuutu liggéey bi Sëriñ Tuubaa tolluwaay boobee rek fa la nekk wax na ko ñëpp dégg ko kon nag nañuy góorgóorlu di jëfee ay ndigalam lu mu digale rek ñu xam ne loolu yi mooy la ñu war a def ala kulli xaal loolu la xam nag ba bi weer wi teroo mu digle lii mu digle nga xam ne ñëpp ci am mbégte ashurul hurum lañ koy tuddee ci arab moo tax boo delee ci mbindi Sëriñ Tuubaa ma ngi koy wax ci xasida bushra naan bushra lana xat atanal juudu wal karamu lama shahadat alayna al ashurul hurum mu ne mbégte ñeel nañu wala mbégte dikkal nañu bushra lana xat atanal juudu waaye yëmut ci mbégte rek waaye ak tabuk suñ borom ku ne xam na ne ajjuma yi nga xam ne moom la sëñ bi wax waxuma la bis ajjuma yi waaye yeneen bis yi ci topp yëpp dañuy gis ne maanaam dafay mel ne xéewali suñu borom yi dafa ubbiku jëm rek ci jaam ñëpp ni ñuy buur a jëm ci yàlla loolu wax dëgg yàlla nitu yàlla rek moo man loolu ndax dafa mel ne bi sëñ bi bind xasida gi yàgg na lool
waaye boo ko méngalee jamono ji day mel ne tey maanaam jamono yi moo tax mu doon wax moo tax mu ne mbégteem yàlla dikkal nañu ak tabuk suñu borom ak tedd ngaam ñu ne ko loolu kañ la mu ne bi nga xamee ne ashurul xurum yi teru na fi ñun lama shahadat alayna al ashurul xurum kon weer yooyu lay wax mu tàmbalee ci weeru muharram ni ñu ko xamee ndax mooy ubbi ñun suñu weer ci at mi muharram mooy tàmbali weer yi waaye ngay lim weer yi ba ca rajab moo ko ñaareel waaye yu ñëwaat ci zil xinda moo ko ñetteel zil xinda zil hijja moo ko tëj waxoo suñu borom ni mu defee weer yi nga xam ne moo ubbi suñu at di muharram mu boole ko ashurul xurum nga xam ne bu dikkee gis nañ ñaan yi ñu ciy def ni ñuy buuri jëm ci yàlla te yi ci xew ci mbiri yàlla yi bari na lool mu ne fu ko lim yàlla noonu la def kon buñ góorgóorlu sax ci ndigali yàlla yi rek at mépp rek duñ mën lu def ci lu neex yàlla yow at mi bi muy ubbi muy muharram muy tamxarit nañ ko xamee da ngaa buur jëm ci yàlla waaye buñ ko tëj tim bi ñu tëj at mi nga buur jëm ci yàlla muy zilhijja muy fukkeelu weer ak ñaar kon diggante bi yaakaar nañ ne jaam bi mënu fee def lu rek lu neex yàlla kon nañ gën a sant yàlla bu baax xam ne yàlla kat bëgg nañu lool tey nag bëggaluñ lul texe adduna ak texe àllaaxira ndax loolu la wax wala xad karab naa bani aadama jooju kon li fi ñu ngi sax ci ndigal yàlla yi rek dañuy am texe adduna ak texe àllaaxira sëñ bi nag li mu ci santaane mooy zikrullahi nag li ci nekk ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll ay njariñ la feese del masha allah suñu borom mi ngi wax ne wa zikrullahi fi ayamin maadudatin fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaqara fala isma alayhi liman ittaqa wattaqullaha waalamu annakum ilayhi tuhsharun jëmmi laaj bi bu ñu ko tënkee rek suñu borom dafay wax ne na ngeen di tudd yàlla fan yu limu maanaahu na ngeen di tudd yàlla rek te bàyyi fu ngeen nekk fu ngeen mën a nekk rek ndax loolu bu ñu ko defee li muy jural mooy ragal yàlla te xam nañ ne ragal yàlla li muy jural jaam bi mooy ak texe ëllëg gis ba nga xam ne suñu borom dana pang jaam ñi dana leen pang dajale leen ci àll bu tàll ñay kenn du am na foo làq fu dul rek ci yërmande yàlla jooju nag li koy mën a may jaam bi mooy saxoo rek tudd yàlla foo toll kon nañ ci góorgóorlu nii ko sëñ bi santaane day wane yoon rek wóoruñu koo bàyyi waxtu wu ci nekk ci lañu war a nekk waaw tudd yàlla nag mi ngi tàmbalee ci julli taxawal julli tudd yàlla la jàng alxuraan tudd yàlla la jàng xasaay du sell yii nga xam ne ci yàlla la jóge jëmaat ci yàlla tudd yàlla gënu koo tedd kon loolu yi nañ ci sax ndax mooy suñu njëriñ adduna mooy suñu njëriñ àllaaxira ba tey suñu borom di wax ba tey fa ida xadaytumu salaata fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa ida atma'nantum fa aqimu salata inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta mu mel ne bis yii moo taxoon mu doon wax bisu àjjuma yii dafa wax ne bu ngeen jógee sax ci julli ga na ngeen wéyal tudd yàlla ga moo xam da ngeen di taxaw moo xam sax da ngeen di toog wala moo xam sax da ngeen di tëdd waaye tudd yàlla gi tudd yàlla gi moom nay wéy maanaam bu mu dakk ba tey ma ngay waxaan ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa hasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axir wa dakara llaha kathira nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royuwaay waaye ñan la yonent bi nekk suñu royuwaay mooy ña nga xam ne yaakaar nañ yàlla te ñooñee fuñ toll ñu ngi tudd yàlla bu bari kon danañu yombalal tudd yàlla ñu mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca taxawaay ya nga xamoon ne amoon na ko diggam ak boromam subhanahu wa taala ndax tudd yàlla googu day xacc suñu xol maanaam day laabal xol bi te xol xam nañ ne bu laabee rek cër ya mel na nga xam ne noonu la yàlla gërëm suñ tubaa ne alxalbu kal maliki fil aada mahma yamil tamil ma aqtida nee na xol daa mel ni buur te cër yi fu mu jéngi jëm rek fa la cër yi jéngi jëm te xam nañ ne tudd yàlla day raxasub xol ba mel ni nga xam ne noonu la yàlla gërëm ba tey suñu borom muy wax ne yaa ayyuhal lazina amanu udkurullaha dikran kathiran yéen way gëm ñi na ngeen tudd yàlla bu bari maanaam bu mu dakk fu ngeen toll rek
tudd yàlla gi bu mu dakk ndax xam nañ ne xol ni ko suñu borom bindee borom xam ne dañuy wax ne dafa am ñaari ubbikukaay nee na ñaari bunt yooyu xol ba am nee na menn ma malaaka moo fa taxaw waaye meneen waliyaasu billah day mel ne seytaane moo fa taxaw nee na li feeg mi ngi tudd yàlla bunt boobu nga xam ne ci la malaaka ma taxaw muy ubbi ko rek su ko defee diggam ak yàlla day daal di leer mu mel ni yàlla gërëm waaye su ko dakkalee day mel ne bunt ba seytaan taxaw muy ubbi ko waliyaasu billah yàlla ci yàlla musal kon xam ne tudd yàlla day dàq seytaan waaye day maral la jaam bi diggam ak yàlla kon loolu lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax suñu borom nee na ba tey nañ koy sàbbal ci suba yi ak ngoon yi wa sabbihuhu bukratan wa asila huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu ne li fekk yéen a ngi def loolu yàlla ak i malaakaam ñi ngi leen di ñaanal li fekk yéen a ngi sax ci loolu yàlla ak malaaka yi ñi ngi leen di yiir di leen ñaanal loolu wax dëgg yàlla jar na saxoo ko giiru dund gépp waaye ñaan googu malaaka yi di leen ñaanal li jël la ja mooy day tax suñ borom moo ñuy ñaanal ak malaaka yi ñaan googu lu ñuy bijjil mooy suñ borom dañuy gindi jëriñ ñu ci lëndëm yóbbuñu ci leer lu yuxrijukum min azulumati ila nuuri wa kaana bil muminina rahima yàlla képp ku am yërmande la jëme ko ci ñi nga xam ne ñooy way gëm ñi kon nag tudd yàlla lu ñu war a saxoo la nitug yàlla xeej bi yàlla lu mu santaane rek noonu la ba tey mi wax ne yaa allazina amanu iza nuudiya lis salaati min yawmil jumaa fas'aw ila dhikrillahi wa darul bay' dalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun waaye fa iza qudiyati salaa fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun suñu borom di wax ne bisu àjjuma bii suñu wootee jëme ci julli gi lépp lu ngeen jàpp na ngeen ko bàyyi loolu santaane bi yàlla waaye mu teg ca ne bu julli gi eggee ba ngeen julli ba sëlmal nee na na ngeen continuer na ngeen wéyale tudd yàlla googu ngeen nekkoon na ngeen tudd yàlla lu bari te ngeen sàkku ci xéewale yàlla yi kon ñu dëgg ci laaya ji ne kon tudd yàlla dañuy ubbil bunti xéewale yàlla yi nga xam ne sëñ bi noonu la ko santaane lu wootee sax bis yi nga xam ne moom la joxoñ ndax bu doonoon ci coobare boppam dañ koy wéyale du nekk luy dakk ndax moom yërmandeem ci jaam ñi moom kenn xamul nu mu toll moom bu sañoon rek ñëpp dañu texeendoo benn yoon loolu yàlla na ko yàlla defal ko mboolem jullit ndax loolu mooy yéene Seex Ahmadul Muntaxa loolu wér la su ko defee kon moo tax mu santaane ko nii moo tax kon ñu wax ne dontale bis yi la ko santaane ajjuma yi waaye loolu lu war a wéy la te laaj bi noonu la ko waxee mooy julli gi donte egg na waaye nañ wéy di tudd yàlla fi ñu toll suñ borom nee na bu ñu defee loolu kat loolu mën nañu jural ak texe suñu diggante ak borom bi subhanahu wa taala tudd yàlla dafa am wàccuwaay wu kawe diggante jaam bi ak boromam laaye ji moom la junji borom day wax ne inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal xaanitina wal xaanitat was saadiqina was saadiqat was saabirina was saabirat wal xaashiina wal xaashiaat wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat was saa'imiina was saa'imaat wal xaafiziina furuujahum wal xaafizaat waaye wa zaakiriina allaha kasiiran wa zaakiraat a'adda allahu lahum magfira wa ajran aziima lim na fi ay tolluwaay yu bari yoo xam ne jaam bi dana ca tollu diggam ak boromam waaye ba mu ci mu jël nga xam ne kon daanaka mooy ba gën a kawe ci jaam bi mooy tudd yàlla nee na ki nga xam ne jébbal na boppam boromam moo xam góor moo xam jigéen ba noppi jébbal ko mu jébbal boppam boromam di dëgg ci moom maanaam lu mu gëm la maanaam muslim la mu'min la waaye xaanit la maanaam ki nga xam ne day toroxlul yàlla comme ni ñu koy defee nii ci jumaa yi ak barab yi nga xam ne barab yi am xormay suñu borom la waaye suñu borom yëmul foofu nee na ñi nga xam ne way dëggal lañ ko loolee ñuy def maanaam buur nañ jëm ci ndigal yàlla yi nekk luñ gëm ci seen diggante ak seen borom ba noppi nag boole ci ragal yàlla ci toroxlu te yàlla rek tax ba noppi loolu ñuy def maanaam ngistaluñ ci yàllaa tax ñuy def boole ci ak muñ wa saabirina wa saabiraat boole ci sax léeg-léegee loolu ñuy def dem ba sori ci seen xol ba ñuy tuur xéewal
wal xaashiina wal xaashiaat. waaye yi mun ca loola loolu yi dañ leen biti ñu jël ci seen alal di joxe jël ci seen i alal di joxe ca loolee nga xam ne ci yàlla rek la jëm wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat. waaye egg na ba ci sax léegi-léegi ñu boole ci sax saa'imin woor maanaahu téye seen i cir rek lépp loo xam ne neexut yàlla wa saa'imiina wa saa'imaat. waaye laaya ji firndeel na ko ba noppi nag ñu sàmm seen bopp wal xaafidiina furuujahum wal xaafidaat. waaye lan ko mujj la mooy dañ caa bool ni di tudd yàlla tudd gu dul jeex. laaya ji nag saa yu tuddee góor day tudd jigéen ca wet ga fu mu tuddee maqaam mu mën a doon rek ci yi ma wax léegi fu mu tuddee góor rek tudd na fa jigéen. kon yi ma wax ni góor ak jigéen a ci yam kenn ku ci nekk daf laa war. waaye lan ko mujjale mooy nga xam ne kon jaam bi balaa muy tudd yàlla ga mel ni nga xam ne noonu la yàlla gërëm faaw nag mu jaar ci jaaruwaay yëpp nag faaw mu nekk muslim mooy ku buur jëm ci ndigal yàlla yi nekk mu'min gëm yàlla bu wér ci xolam waaye nekk xaanit kuy toroxlul yàlla naka noonu tamit nekk koo xam day dëggal te la muy def moo xam góor moo xam jigéen boole ci nag muñ diggam ak yàlla léegi-léegi sax tolluwaayam yooyu tax muy tuur xéewal naka noonu tamit jël alalam bij di joxe te boromam rekk tax naka noonu tamit léegi-léegi mu bari ci sax di woor te boromam rekk tax ba noppi nag sàmm boppam bu mel noonu ba noppi nag soog a buur nag jëm ci tudd yàlla nga xam ne kon wàccuwaay bu mag la faaw kon jaarowaay yii jaan bi jaar ci ba noppi nag su tuddee yàlla tudd yàlla ko suñu borom soo ko nam kon lu jar a bàyyi xel la nga xam ne kon kay fi yaadi kon jar nay seetaat li nga xam ne noonu la yàlla santaane noonu la ñu war a tudd yàlla. su ko defee ñooñu suñu borom nee na suñu borom dig na leen njëggal yawmal xiyaam ak yool bu dul jeex aadallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. kon gis nañ tudd yàlla wàccuwaay yi nga xam ne tubaarkàlla am na ko diggante jaam bi ak boromam. bari suñu borom nee na alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatmainul qulub. kon ñu desuwaat ci diggante jaam bi ak boromam ci wàllu xolam maanaam tudd yàlla day tax jaam bi am dalu xol maanaam dalu xel rek kii faral di tudd yàlla fu mu toll xelam day dal bu nekk koo xam ne day jaaxle ci jamono. maanaam noonu mu saxoo jàng alxuraan noonu mu saxoo jàng xasaayit noonu mu saxoo yor kurusam di tudd yàlla fu mu toll noonu la xelam di dale noonu la xolam di dale. kon njariñu tudd yàlla bari na lool tubaarkàlla aaya yu dul jeex ci téere borom sax la bu tedd bi ndax ñu tudd yàlla du waxee bakkanam yonent sallallahu alayhi wasallam innahu laa yantiqu anil hawa te xam ne Cheikh Mountakha mii jataayu Serigne Touba la toog mate ko sëkk te xam ne Serigne Touba moo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéey bi yàlla bi moo tax kon lépp lu mu santaane rek nañ ca buur defe ko ni nga xam ne noonu la ko santaane radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm ci jëf yu sell yi nga xam ne mi ngi ñu koy digal ñu di ko def te suñu borom saxal ko fi mu dund ay téeméeri at dund ba dund sàppi ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp nañ ko bokk ñaanal ndax ku yéene jàmm ñëpp la ala kulli haal te lim bëgg ci ñun yàlla na ko yàlla defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon wàccuwaay woowu la tudd yàlla am nañ ci góorgóorlu dontelee ñaari ajjuma yi la ko santaane waaye lu ñu war di wéyal la tey nag tàggati tuut tànk yi nan la ñu ci tàggate mooy ñu tàggal leen ñu jàng alxuraan ci daara yi di ko mokkal di jàng xasaay ci daara yi di ko mokkal ndax alxuraan ci dënn yaakaar naa ne kooka suñ borom dana ko dimbali tubaarkàlla dana weesu ak yàqu. kon nañ góorgóorlu kon ci gone yi jàngaleen alxuraan jàngaleen xasida Sëriñ Tuubaa yi su ko defee kon noo ngi ñaan mbooleem rek leef def kon ci fan yi nga xam ne mooy santaani sëriñ bi ci jàng alxuraan ak jàng xasaayid ak zikrullahi ci kurus yi ak baatu laa ilaaha illa bi ñu yëkkati lépp yàlla na ko yàlla nangul mu tàmbalee fii nekk ay xéewal ba ci àjjanaat yi gën a kawe yàlla na yàlla defal na ko defal ko mboolem julit waaye daal yi nga xam ne ci ñoo jiitu ci kërub dëgg ga yàlla na ko suñu borom soppi ay leer dotti leen ko ci àddina yi gën a yañ nekk yi gën a tedd jaba yi bàyyi ginnaaw suñu borom yàlla na leen ko sàmmal jërëjëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm